fecckat bu mag la ci famille boo xam ne famille bu mag la ku na xam na ni famille Ndeye Ndiaye Banaya famille la boo xam ni bu ñu nee Ndeye Ndiaye Banaya rek da nga ko siy teg moom mi ndax magam la Fandoy ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan. yaa ngi jàpp mais sant nga de. merci. ni nga wuyu see ci Kalaw bi. waaw sama xarit la sama maalaw la. wax ñu tuuti sa diggante ak moom. sama xarit la sama confident bëgg na ma respecté na ma may conseillé bu ñëw ci kër mooy reetaan loo suñu waa kër sama papa nag bëgg ko trop mu bëgg sama papa sax la tuddee soirée. alors c'est la première fois moom muy dëgg Villa Cristal bi ngay ñëw est-ce que sa xel daloon na parce que tamit Villa Cristal salle bu mythique feesal koon yombul noonu ndax ndaanaan yu mag ñi ngi dëgg fii si wet ñoom Wally Ballago Seck ak ñoom seen bi ngay ñëw tiitoo woon. non tiituma parce que xam naa ni ki may fekk si génn tige baax na nit ñi bëgg nañ ko ñëpp dinañ ko wis gisoo fii ni mu mel affaire bi macha allah artistes yeeg ñëpp wis nañ sànq wax naa da nga bokk ak Ndeye Ndiaye Banaya alors sa diggante ak Ndeye Ndiaye Banaya wax naa ko tout à l'heure ku leen xool ci kanam rek xam ne yéen ñaar yéen a bokk c'est vrai que nag moom moo la dàq. man moom xoolal rek ku dàq. yow Ndeye Ndiaye la dàq. non dàq. moo tax ni yaa dàq Ndeye Ndiaye. léegi nañ bàyyi sénégalais ñu jugé loolu alors moom sa rakk la lan nga koy conseillé si milieu bi milieu la boo xam ne milieu bu rude la milieu bu bëri ay concurrence te milieu la boo xam ne ay wax de see bëri tey boo ko doon dénk ay conseil loo koy conseillé. mu gën a góorgóorlu rek concentré wu jàpp liggéey jàpp ki ko fa indi muy Sidi Diop xam ne mbokkam la xam ne nag baatu ginnaaw kenn mënu koo bañ ñi ngi wax ci moom mi ngi gën a avancé yàlla mooy def loolu man mii magam bu ma koy conseillé ma koy wax mu gën a góorgóorlu. bi nga déggee ni Sidi Diop dem na tournée européenne ñu tudd ni moom daa bokk ci ñi daw bi nga ko déggee rek bi nga ko déggee lan mooy sa première réaction. xam naa ne loolu amul ndax Ndeye Ndiaye du daw Ndeye Ndiaye du mës a daw. lu tax du daw. mais Ndeye Ndiaye dafa gëm boppam ba pare ki muy àndal magam la nawlem la te dese na ko yeneen i contrat xaajagul te Sidi Youssou Ndour la. gars yi daw nag loo leen wax parce que am na ñu fa des. non bu ma sañoon duñu daw ñoom ñëppay ñibbisi xam naa ne dañuy ñibbisi duñ daw dañuy ñëwaat fii dafa neex de. Sénégal daal dafa daal. yow mën nga fecc comme Ndeye Ndiaye ni mu mënee fecc. maa ko dàq fecc. ndax dooy fecc kon. maa ko dàq fecc. lu tax dooy fecc. mais fecc dama doon feccal Djiby Dramé mais damaa jël poids. bi gisuma la nga fecc. non déedéet. bàyyi naa fecc. xanaa balaa ñooy dem di nga fecc. non bàyyi naa. monsieur moo la aaye monsieur moo la aaye. déedéet aayoo. mais merci kontaan nañu.
Thank you.